asalaamaaleykum wa rahmatullah qul jaa al xaq ñu leen di nuyu démb maa ngi ko dugaloon lu jëm ci mbirum Erdogan ñëpp xam nañ taxawaayam ci monde islamique bi ci fu bëtu jullit ñu xonqe li gën a bari da nga ciy dégg kàddoom ñu bari dañoo defe ne sax ab sóob man la noonu day wax noonu rek waaye li muy wax dese na ko yitteel te fekk li muy jëf day pourtant moo ëpp foofu li muy wax. am na ci dëkk yoo xam ne ay ndimbal la fa yónnee comme ni Xadaafi daan def di tëj ay jànguwaay ci dëkk Afrique yi di leen dimbali ay financement di leen woo ci booloo ci ay frontière di leen woo ci booloo ci wàllu am benn monnaie boo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy bokk di leen woo ci am benn armée boo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy seq nga xam ne États-Unis d'Afrique la doon jéem a xalaatal africain yi nga xam ne Afrique benn continent lay doon benn réew benn président benn armée benn monnaie. loolu ñu bari dañoo jàpp ne Xadaafi day sóob nii rek waaye alal ju bare bari da doon dugal ci lu mel noonu mën a taxaw ci di tasaare ay barabi jànguwaay ci réewu Afrique yi ba ci Union africaine rek dimbali na leen ba tàyyi ba fi jàppante bi naree am digganteem ak OTAN dugal nañ ci seen loxo dañ cee mënul dara waaye ñoom buñ ci mënoon dara duñ ko song waaye Union africaine moom dañu amul benn influence amuñu xaalis amuñu armée wax donc lañ mën. Erdogan nit kaawam noonu la xaw a demee li muy jëf ci réew yi jullit ñi léeg-léeg bu tartar amee mu yónnee ay ndimbal ci dëkk yooyu rawatina waa Myanmar bi ñu dawee dem Bangladesh yónnee woon na fa ay ndimbal sàkku ci président ba négocier ak moom mu fàttali ndax bu si yi nii dañ leen doon rey bu méttee métti kaawu Israël ak Palestine dafa nekk kaaw bu spécial. ni ngay intervenir ci yenn réew yi mënoo ko intervenir ci biirum Israël am na lu mu laaj Israël daa bari ay bàjjan ci àdduna bi bari fa ay baay bari fa ay nijaay réew yu Europe yëpp ñu ci àndut ak moom dañ leen di wàññi xanaa seen peuple yi waaye seen gouvernement yi moom di gën a bari Israël lañu àndal financièrement moom lañu àndal militairement moom lañu àndal politiquement la door a ñëw ci Amérique yi ma ko ngemb di ko jox ay ngànnaay di ko jox xaalis biñ tollee ci def opération militaire yi def ay bombardement aérien américain ñetti téeméeri million ak ñaar fukki ci dollar la yëkkati jox ko waa Israël pour ñu mën koo seete tineri Hamas yi kon moom mi ngi seen gannaaw ci wàllu finance nekk seen gannaaw ci wàllu ay armes nekk seen gannaaw ci Nations Unies di leen dooleel kon mbirum Israël du mbir mu ndaw comme ñu baree bari niñ koy jàppee nii rek nga xam ne booy déglu seen wax day mel ne dañuy bëgg a wax ne ku jékki-jékkiwul jëlub armée yóbbu Israël dal ci kawam rek li ngay wax dese na laa ñor mbirum Israël moom song ko doole lay laaj joo xam ne mbooloo ñoo koy seq moo tax Erdogan moom ko doon xelal da nga koy woo ci ñu jëm a taxawal ab coalition boo xam ne mboolem ñi jàppale Palestine ñor dañ ciy bokk mu nekk xeex boo xam ne xeexu mbooloo lay doon su boobaa tubaab bi muy occidentaux yi di américains yi mënuñ leen a attaqué waat ndax mbooloo duñu xeex li ñu mën rek mooy négocier su boobaa waaye su fekkee mel ni réew cundum moo bëgg a beru ci responsabilité wu boppam ci propre moyen yi mu am attaqué Israël ak Israël ni mu baree allié ci àdduna bi ndax kaawu Libi bokkut ak kaawu Israël Libi moom Haftar moo fa nekkoon ña nekkoon ci gannaawam dañ ko doon ngem ngir seeni njariñul bopp bañ demee ba gis ne liñ nar a yàqule moo ëpp fuuf li ñuy gañe jàppale Haftar dañoo arrêté Libi it bëriwul ñu koy jàppale ci àdduna bi waa OTAN ñoo ko songal seen bopp pour bëgguñ faa jële Xadaafi kon song foofa Haftar sumb fa ab guerre gañe ko loolu lu yomb yomb la ci réew mu mel ne Turquie ak dooleem ci wàllu militaire naka noonu Azerbaïdjan diggante ak Arménie la tax xeex ba gënoon a yomb mooy ñaari dëkk yooyu ci Union soviétique lañ bokkoon bi Union soviétique taxaw bi Union soviétique daanoo ñu daal ci génn Arménie mu dafa continuer allié ak Russie réewum fédération de Russie ñu am ay accord de défense tam bokk ci accord ya képp ku song Arménie ci biir ay suufam Russie day intervenir militairement day mel ni Russie nga song waaye koo xam ne da ngay songanteeg Arménie ci seneen suuf soo xam ne du suufam wala moom mu songi la loolu yoonu Russie nekku ci lu dul day taxawaayu jéem a dox ci diggante bi négocier ba jàmm dellu si waat loolu moo waral
bi Azerbaïdjan di song Arménie Russie mënu cee dugg ndax suuf sam koy songee suuf Nagorno baax loolu ci suufi Azerbaïdjan la bokk bokkul ci suufi Arménie kon Russie mënu cee dugg Nations Unies ci boppam reconnaître na soosu suuf ci suufu Azerbaïdjan la bokk waa Arménie ci doole lañ ko jëlee sàkk nañ ci ñoom ay yoon ñu delloo ko ñu bañ moo tax xeex bi bokk na ci di ko gënoon a yombalit mooy Arménie amul ay alliés yu nekk ci gannaawam di ko xeex li ki mu amal ay accord de défense dafa am limite du ko song rek mu song le la du ko lay xeex mu xeex le la ku lay xeex ci sa biir dëkk song sa ci sa biir dëkk loolu moo ko concerné waaye bu fekkee yaa songi wala nga dem ci suufu jàmbur occupé ko ñu génn loola nga bañ ba xeex juddu ca sab xeex la mbir yi noonu la tëddee woon loolu bokk na ci la yokk tax xeex bi jàppandi woon diggante Ilham Aliyev ñu jiite Azerbaïdjan ak Erdogan mi ko doon jàppale bañ mën a am ndam lu yaatu ci Nagorno-Karabakh ci juróom-benn semaine dellu si waat ko ci loo xam ne tëwoon na leen 30 ans dama bëgg a wax rek ne li duma Libi ba téye Fayez Sarraj mu continue gouverner ba jaxal duma waa Arménie jàppale Azerbaïdjan ba mu jaraate suufam loolu dumawut Israël moom du la ci waaye mën a wax àndandoo duma ko lay laaj ndax dafa am ñoom àndal di xeex moom dong xeexut Israël bu doon moom dong kenn waxutul ay waxam kuréel yi dong xajuñ ci moom moo xam Hamas moo xam Hezbollah moo xam Houthi yi ñoom ñëpp daanaka bu dee ci cadre xeex am nañ ay soldats yu ko mate am nañ formation bi am nañuy arme saa bu ñu jàkkaarloo Israël tànk ak tànk day metti ci ñoom lool waaye nag américains yi ci dugg occidentaux yi ci dugg di ko dooleel financièrement loolu mooy problème bi ndax bi Erdogan waxee loolu rek ci sens yaa ngi dégg waa Israël tàmbalee sàkku ci réewi Europe yi ñu génne Turquie ci OTAN bañ cee bokkati te Turquie bu dul loolu bëgg naa bokk ci Union européenne ñu bañal ko ci kuréel gi la jot a bokk muy OTAN te Israël yi ñu ngi sàkku ñu génne ko ci ndax lam wax keroog dimanche ci ne léegi war nañoo fexe defoon Libye ak Azerbaïdjan te mooy yóbbu ay force ca Israël pour li ñuy def ci kaw Palestine mu dagg loolu moom yaakaar naa ne benn jullit du ko bañ ndax gis nañ ne loolu képp moo ko mën a saafara waaye guerre dëdul ay caaxaan jamono bii nu toll parce que xaalis moo koy def loolu ci waaye mën a wax soldaar yi dem di la xeexal yi demuñu ngir yàlla duñ yóbbu kër gaa leen yóbbu da nga leen di fay am ak yeneen prime yoo leen di fay yu bokk te seen payoor ba loolu lépp jàllee arme yi ngay jëfandikoo da nga koy jënd li gën a cher ci àdduna bi tey mooy arme nga door a ñëw ci sanction yi la ciy teg nag boo ci duggalee sa bopp mel num yow yaakaar naa ne kaawu Russie ak Ukraine ñëpp gis nañ Russie day réewum mag rek bari ay alliés boole ci ba tax na li ko occidentaux yi teg ci sanction américain yëpp booy xool taxul mu feeñ yaakaar naa ne doole ji Russie am Turquie amu ko li Russie mën a dékku ci sanction ba mel ne teguñ ko dara jooju doole Turquie amu ko ak donte am na doole mbir mi daal demee ci stratégie yu leer nañ ñi xel mu set wicc teg ay calcul bam leer ngeen àndandoo doon booloo teg programme bu leer yaakaar naa ne ci la ndam di gën a gaawee ci la gën a yombe ci nga jiital sa bëgg-bëgg ak saw naqar rek su boobaa nga saafara li nga bëgg a saafara mën naa jafe tubaab bi boo gisee seen coalition yu bari yëpp ñoo xam ne am na guerre yoo xam ne mënu cay dem yow donc il faut nga sumbandoo kook say morom mu mën a woyof ci yow nga mën cee atteindre say objectif na mu gën a yombe na mu gën a gaawe rawatina nag nga bëgg a song koo xam ne moom mën ngaa wax ne Europe ñëpp ay alliés lañ américains yi alliés lañ lim nekk lépp ñoo ko ci bàyyi bu fekkee doole ngeen bëgg it kon fexe leen a waxtaan seen biir dajale seen doole yéen itam reformer coalition subaa moom li ngeen bëgg mën naa yomb waaye dem yow dong day échec de moom moo ci gën a yomb ci réussir li nga bëgg